الحمد لله لا حول ولا قوة إلا بالله صلى الله على سيدنا محمد ومن والاه وعلى إحسان إلى mbokki jullit yi mbokki taalibe yi leen di nuyu di leen sant di leen balu xaq di leen ndokkeel di sàkku ci yéen ñaan di leen ñaanal ñaanu jullit ak morom ma yàlla dafa ne ci njëkkal goo xam ne day nekk moom siratan azman dafa ne ci ngërëmal moom suñu borom ngërëmal yonent bi sallallahu taala wa sallam ngërëmal Cheikhul Xadim radiyallahu taala an jullit dañ koo sant muy dégg si di beetal xolam di ko fóot di fàttali ko li ci kanamam di geesu gannaawam bu geesee gannaawam gis li mu weesu lu ci di perte mu tuub ko dabaatal ko lu ci di ngañaay mu fexe koo yokk ndax nit dana jëf genn jëf rek mu nekk sababu texeem ba faw doo texee di mukk ak lu mu mën a jëf loolu li koy waral nit ki day am lu muy jaayanteeg boroomam jaayante sëñ Tuuba jàngal nañu ko radiyallahu taala an ndax bàyyiwu fi lenn lu mën a jëriñ ak jullit lu mën a jëriñ nit te leeralu mu ko bàyyiwul wenn yoon bu mën a àggal nit ci yàlla te ubbi duñu ko kon nit gannaaw dañ toog jotaay boo xam ne ci àdduna day gis lu mu bëgg mu jaayante ko boromam ne bii bàyyi naa ko ngir yàlla wala tooñ mu mën koo fayu ne bàyyi na ko ngir yàlla yooyu mooy jaayante man gi daanañ ko def c'était Irwaahu Nadim boobu Cheikh Ahmad Lamine Diop Dagana bind ci dugg Sëriñ Tuuba radiyallahu taala an yéen a ngi ànd ak waa mu jaayante boromam fanweer ak ñett yooyu ak ñaar fukk juróom yooyu daana toog gis lenn ba kanam bëgg ko mu xañ ko ngir jaay ko boromam ngir ci xadis boobu sallallahu taala wa sallam di wax mbooloo nit moo xam ne dañu duggoon ci mu xul doj wa bërewu ba ëpp bul ba tey doj wu tiis woo xam ne ñaari téeméer nit àdduna ko kenn ku nekk fàttaliku loo mas a def ngir yàlla ci loo jaayoon teeg moom mais ci barke bii bu fekkee ne jëf ji jëmmi yàlla rek a taxaw ma def ko suñu borom génne ngi ci li ñu nekk doj wa dal di bërewu ba wàcc fa bunt bu ndaw keneen ki ci des moom itam wax fu mu jaaroon doj wa gën a randu ba ñoom ñëpp ñu àggale mu ne ŋàpp ñu génn suñu borom musal leen ci loolu alquran dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa zakkir fa inna zikra tanfa'u al-mu'minina di fàttali jàng seen ëllëg di leen xamal li leen di jëriñ ak li leen di lor ñu di ko wattal di leen fàttali seen fukkuraat seen traayu bàmmeel taxawaayu ci penc ba ak jéggi siraat ngir seeni xol di tiit ñu gën a jege yàlla mu ne fàttali day dana jëriñ ki gëm kan la alquran wax loolu alquran ay tontu innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun borom moo nu xamal foofu ci aaya jooju ki gëm na muy mel bu ñi gëm dëkk ñooy gëm yi nga xam ne waxtu wu ñu tuddee yàlla seen xol tiit ñu dellu ci seen borom làmbatu seen digg ak seen borom bu si jubul ñu jéem koo jubbanti di fàttaliku fi ñu war a jaar dëpp te alquran ak yonent bi xamal leen ko. dañuy faral di wax ne nit ak ci dundam ci àdduna xol dafa mel ni yére yi ngay sol day jekk ba mu yàgg mu tilim aajowoo fóot xol itam ci nit ki muy dundee ci àdduna li muy dundee ci àdduna
soxlaam ñi muy dox ngir di ko faj ñi muy joteel dem bi dikk bi ak yi muy bëgg day def ay taas ci xolam taas yooyu day wàññi leer gi ciy dugg tey leeru ngëm nag dafa mel ne mbote doomu xar mu ndaw moo amee war koo yaxal war koo sàmm war koo topp di ko sang ba mu màgg muy nag doomu xar boo xam ne amul dayoo màggaayam ko ne mën na fa ak kon nit ki bu xamee di dundal xol mu sax ca léegi xolam day gën a yëkkati ko rek sallallahu alayhi wa sallam ne lawla anna shayatina la yaxumuuna ala qulubi bani aadama la nazaru ila malakuti samawat su dul woon ne seytaane yi ñooy biiw di keral di lëndëmal xoli doomu aadama yi kon dañuy jàkkaarloo secret yeeg mbooti asamaan yi seytaane yooyu moo di li nu bëgg te muy sunu mbiri adduna rek tadu loo xam ne lii lu mun la ñàkk la bu baree dana dox suñu digganteeg leer yooyu moo tax alquran ne wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana suñu borom nee na gaa ñi nga xam ne jihaad nañu ci moom yàlla dana leen jaarale aw yoonam jihaad dafa bari sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon rajaxnaa min al jihaad al-asghar ila al jihaad al-akbar ñu jógee ci xare ñu ngi jógee ci jihaad ju ndaw ji ñu jóg nag ci jihaad ju rëy ju mag ñu ne ko jihaad ju ndaw ji mooy jan mu ne mooy jihaad ki nga xam ne dañoo fagoon suñuy jaasi ak suñuy xeex ak suñuy set di xeex ak noonu yàlla yi ngir yëkkati baatu yàlla ngir taxal lislaam jihaad ju ndaw ji nag mooy jan mu ne jihaad ju ndaw ji day jihaad ju mag ji mooy jan ndax ji nga wax mooy jihaad ju ndaw ji ju mag ji mooy xeex ak sa bakkan fas yéene dox digganteem ak lu lay lor fas yéene dox digganteem ak lépp lu lay lor nga xam ne jihaad jéen waxoon ab diir rek la ci jamono mën nay bis mën nay ñaari bis mën nay genn wàllu bis wala lu gàtt ci bis jihaad ji nag nga xam ne sa noon bi gën a màgg ci sa noon yi moom ngay xeexal dafa dëkk ak yow ba faw te lim lay xiir lu la neex rek lay doon loo tax mu am kàttan ba tax sallallahu alayhi wa sallam ne daa aduwika nafsuka la ci bay na jën bayka sa noon bi gën a bon ci yow bi gën a bon bi gën a soxal mooy sa bakkan bi nekk sa diggante ñaari sàlliwet yooyu la jihaad lépp loo xam ne ni lu naqari sa bakkan la nga jaayante ko yaa ngi ci jihaad mooy di koy jàmbaar ci lislaam na mooy ki nga xam ne xeex na bakkanam ba not ko ba nga xam ne bànneexam dafa mujj di li ko yàlla digal ak li ko yàlla sant rek mooy bànneexam nga xam ne bu jëfee leneen du neex moom kooka coono bi muy sonn du ko yëg ndax ci mbëg la nekk waxtu woo xamee ne jihaad na ba àgg foofu ak texeem day tàmbali tey bu ñu dee wax ak njàmbaar ci béréb bii ñu toll ci bis bii suma xel dana dem ci borom bis bi mu di Cheikh Abdoulaye Mbacke muy jëmm joo xam ne képp kum dajeel da nga topp ci moom boo namee jub di nit koo xam ne li nga xam ne noonu la ko saayir bu waxee rek wa kun rajulan in ataw ba'dahu yaquluuna marra wa hada al ahad nit koo xam ne bu fi jógee ku ñëw gannaawam rek te amul seet da nga ne waa jële fii la jaaroon lii mooy jeexitam ba léegi waxtu boo duggee Tuubaa rek boo gerte da nga gis jeexitam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum fi jaahiliyyati xayrukum fi islam ki gën ci yéen te ba ngeen tuubagul mooy gën ci yéen ba tey bu ngeen tuubee mooy ki ci mën ki ci fulla ki ci fayda ki ci gën a dogu ki ci gën a mag ay jikko ki ci gën a bëgg lu baax. Cheikh Abdoulaye Mbacke dafa defoon boppam murit boo xam ne dafa mel ne yeneen murit yi jaay njureel bi ko si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu jur
dañ nekk nee na ko jur fonk ko nag fonk boo xam ne dara mënu koo weesu te ëpp tool boo xam ne daf cee dal di bay ku ko jege mu soññ la muñ aw ŋàññ aw xar tafu ko ku ko mere tafu ko ci yoonu yàlla yi mu nekk ak liggéeyal Sëñ Tuuba te xamoon na ne liggéeyal Sëñ Tuuba mooy njëriñal adduna ak alaxira ndax nit koo xam ne ku ko sopp rek bu yemal xiyaamee ba nga xam ne ñi texe rek li seen xar kanam di leer di ko soppoon rek xar kanamam day leer rawatina kon ku ko liggéeyal daan waxtaan tuuti ci liggéeyal Sëñ Tuuba ak lañ koy defee incha allah kon jàmbaar moom lu mu seqat ay moromam rek dana ko jël wëcc leen wala mu ëppale leen te sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom tabaraka wa taala dafa sopp jàmbaar ba ci rey jaan sax lu ñuy liggéeyale Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu tax koo xam ne kit da ngaa am ngërëmal yàlla koo am sa ngërëm am ngërëmal yàlla ñu ñuy faral di waxee rek ne liggéeyal maanaam ki am ngërëmal yàlla nga wut ko ci moom ni mu gën a yombee yow ci sa bopp nga fas sa yoonu bopp di liggéey di ñàkk ngir am ngërëmal yàlla mu ngi mel ne ki nga ñaan bu may la dugub yoo xam ne jiwu la mu taw nga dem ji ko di ko bay ba mu ñor nga góob ko semm ko bojj ko soq ko foof sabati wal mooñ tay basi kooku boo ko ñaanee cereer lay may jur waaye cee nag dugub biñ boj dugul la lay may kon nag des na coono boo xam ne yaa koy war a sonn ngir àgg ca noonu la ñu wutee lu ñuy liggéeyee Sëñ Tuuba tontu woon ci xoqa boobaa léegi ay at yu bëri la mu ne woon Tuuba li abdin muridin sadiqin lahu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati mu ne texe gu sax gu dëppetoo ñal na jaam boo xam ne dangaa futti ko jëm ci yàlla te futti ku gën dëgg ci yow dëggu ci yow nga topp ci kenn ci gaan yi mu doon wax ci xoqal kon moom boppam taxul ñuy wax bi xidmatin da nga dina liggéeyal aw bi xubbin wala cofeel rek nga topp ko rek te mosuloo ko gis sax aw hadiyaat wala nga yëkkati sa hadiya jox ko kon gannaaw boo ko liggéeyee amut texe boo ko soppee amut texe boo ko joxee hadiya amut texe liggéeyal ko yomb na ndax nit ki nga xam ne dafay askanoo ci Cheikhul Khadim ne mooy sama sëriñ liggéey baa ngi tàmbalee ci boppam képp kuy askanoo ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu waruloo meloo wenn mel woo xam ne dana la ci ba xeeb la ndax da ngay lor sa bopp lor ñooña bu ñu nee murid bi nangam rek ci lu dul noonu kooka dana loru yow mi sabab loolu it da nga lor te da nga koy ci Ahmadou Bamba radiyallahu taala jotaay boo xam ne ci misaalu adduna ay président de république ak i premier ministre rek ñoo fa toog ñu bërëb bu ñu fonk bu ñu tedd nga far say sagar xeeñ xet gu naqari tilim waa ko jëm ci bërëb ba lu ñu lay def ndax bu ñu la dàq doo àgg de kon nag rawatina ki nga xam ne dafa sell léppam sell cëram yëpp ba xolam sell boo xam ne fu mu toll mu nga ci xasiratul quds xam ne boo jekkaale moom yaa ngi jekki xasiratul quds yaa ngi jekkaale suñu borom nga xam ne foofa teggin yi ñu lay laaj ci moom mu ngi mel ne boo demoon ba ci xasiratul quds nga nekk fa te kanamu suñu borom tabaraka wa taala teggin ya nga fa war a tegginoo moom nga war a tegginoo ci kanamam boo toogee si moom nga xam ne boo toogee si moom cër bu nekk dana wax la mu def cër bu nekk bu moy dàq ba mu def ci xol dana jàlloog moom yara alxafaaya bi ayni alqalbi waahiratan kama yushahidu ma taxta al-akibnat di ko waral yaxwi diyaan ka dawi shams xaysu naha yaxbaa bi kulli saxtin istinarat
liggéeyal ko mu tàmbalee foofu liggéeyal ko mu ngi tàmbalee ci xëy ko jeexitam lépp lu mas a laal nga fonk ko du jaamati fonk Seydina Abdullah ibn Abbas dafa daan def fépp fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas a romb moo xam buggam laal na ko wala buggam laal ko bu fa jaaree teggin la fay jaare xelam day dellu si ki fi jaaroon ci fi déggoon tànkam ndax jëmm joo xam ne gën na wëñ bu jógee ci buggam mën naa rabu dëkkub lënn fu mu laal boo ko laalee suñu borom mën na la caa defal loo xam ne da nga texe te dootoo texee di mukk dégg naa si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu boobu ñëwee te Cheikh Ibra Fall ñëw jokk ci moom ñu waxante ay kàddu kooku wax koog dogoom sëñ bi waxal ko tuuti ci dogoom ne ko man de adduna bi ma fi ñëwee bu ma fekkuloon lu dul asamaan si daan tiim yonent bi ak suuf si mu daan dëgg rek ma xam ne li ma wut danaa ko am. ñu ne murit na muy mel ñu ne Cheikh Ibrahima Fall moomu ndax bi nga xamee ne nit ñi légal nañu sëñ bi légal ko bay jéem a dox digganteem ak suñu borom tabaraka wa taala mënuñu ko sax ci baatin waaye ci zahir ba mu di leen sëllax suuf ba mu rëddee rëdd ne rëdd yi ku ko jéggi da nga dem safara Cheikh Ibrahima Fall léegi dafa jéggi rëdd ba su ko waxee mu ne ko yow da ngaa ñemee safaraam da nga déggul li ma waxam am da nga koo gëmul mu ne ko ñemewuma safara dégg naa li nga wax gëm naa ko waaye aw ma soxla ci safara aw ma soxla ci àjjana aw ma soxla ci dara dudul yow noonu la murid di mel bi xidmatin aw bi xubbin al xubb moo di cofeel mooy buum gi takk taalibe bi ci sëriñ bi na cofeel bi gën a dëgëre rek la buum gën a dëgëre ni cofeel bi gën a feddali ko la aajee murid bi gën a gaaw a fajoo ni cofeel bi gën a dëgëre lay gën a gaaw a àggee ci yàlla ndax murid bi buy ñaan sax na teewlu melaw sëriñam ni mu mel ci xolam mel nañ ngi jàkkaarloo moom ñaan nga du yéex mukk sa duñ ko delloo aw hadiyaat jër la wax alquran dafa ne alladina yuminuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun waxee iman al iman bil ghaybi mooy yoonu amatul muslimina maanaam jullit ñëpp képp ku gëm yàlla àdduna ci martaba al iman bil ghaybi ndax yi ñu lay wax yëpp muy àjjana muy safara muy jéggi siraat muy taxawaayu bis penc ba al iman bil ghaybi ne ci ñu gën a bari ci nit ñi dañ ko dégg rek gëm ko kooku mooy martaba iman bi gën a suufee bi ci teg mooy yow mi mel ne da nga doon nelaw gént ñu wan la ci gént bi lay xew ci bis ba lépp ak liy xew ci biir bàmmeel ba nga xam ne nan mel nga ko gisee waaye gént la kooku mooy darajay ngëm ci tegu darajay ngëm di gën a kawe mooy loolu lépp da ngay mel ne da ngay jàkkaarloo moom ni ngay jàkkaarloo gént bi boo tàllalee sa loxo di ko xool ni ngay gisee sa loxo noonu lay mel ci yow kooku mooy adul xaas wala xaasatul xaas bi iman bil xay bi nii julli ñëw au moins rek sax naa ngeen fekkoon naa ci tegu yëkkati sa alal di nga ñàkk mu lew la ndax dañ ne alal mooy shaqiiqu ruuhi moog ruu ñoo bokk ndey ak baay alal dafa sax ci xol nit ki bëgg ko muy njëriñam lu teew waxtu wu ko yëkkatee dugal ko ci béréb def na sacrifice yëkkati ko dugal ko ci ay caaxaan wala po moo gën a yomb yëkkati ko dugal ko ci foo xam ne du ci lislaam du ci diine moo gën a yomb ndax seytaane lay dimbali waaye waxtu woo ko bëggee yëkkati jëmal ko ci lu baax seytaane ngeen mu ne la da ngay ñàkk de as-seytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallaahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan wallaahu wasi'un alim ngëm gi nga am nag ba li ngay bëgg a def gënal la loolu yi nga amee doomu aadama yi rawante nañu lool ci loolu bi ñuy waajal jayshul usra
sallallahu alayhi wa sallam lal malaat bi ne waajal leen armée bi xare bii waaj a dem xeexi jullit ñi di dugg ci seeni néeg di fab la leen ci gënal indi di ko jaay suñu borom tabaraka wa taala yàgg nañoo jaayanteeg suñu borom nag ndax seen dara ak seen roo la ñu njëkk a jaay dina laaj faraan bi mu muy ëpp saw ndax képp ku ci dee shahid nga te shahid mooy koo xam ne adduna métti la waaye dara daal la ci tax na boo dee sax aajo woo sang dara topp la ci adduna ñooñu ñooy suhadaaw yi topp ci daraje siddiqoon yi bu ñu ñëwee Sidna Umar indee lu bari sallallahu alayhi wa sallam ne ko loo fa bàyyi mu ne ko lu toll léegi ma indi Sidna Abubakar radiyallahu anhu moom itam indi la ko yàlla jox sallallahu alayhi wa sallam ne ko loo fa bàyyi mu ne ko yàlla akub yonentam mu ne ko yi seen ñaari wax ni nii mu demee yéen ñaar noonu ngeen demee ci yàlla ci xaaj alalam waccal fi njabootam genn wàll gi ngir fàggu ëllëg ak ngir bañ ñi nga xam ne yàlla yëkkati na leen teg ci kawam mu war leen a dundal war leen a sàng war leen a wattu aar leen mu may leen te cër Abubakar mi nga xam ne xolam jeex na ci yàlla ba gisatul ne wërsëg bii mooy dundal nit moom ci xolam yàllaay dundal nit nit ki fenn ngi dund yàllaa koy dundal kon wërsëg wasiila rek la waaye du ñuy weesu la moom mu dal di indi lépp ba bàyyi fa dara ñu ko laajee bu mu fa bàyyi mu ne yàlla akub yonentam la fa bàyyi konoon naa subhanahu min fuquuna nit ñi ci lañu rawante sa alal joxe ngir yàlla xam ne jëmmi yàlla tax rek ak wut lu baax dañu alal ñoo xam ne shaqiq ruuxi la moom ruuwa bokk ndeeg baay dañu ne xol mooy nag li nga xam ne mooy ndabal bëgg yàlla bëgg adduna bëgg alal yëpp ci xol lay daje dañuy buuxante lu ci ëpp rek buux la ca def ba mu génn ñoom saxaaba yi ni ñu wàcce woon adduna seen wërsëg bu bari yi leen yàlla tudde cëpp dañ ko daan def ci yoonu lislaam pour fi nekkoon lim kenn ku nekk lu mu def ci ay jaloore ak ci akkanaan nangoo joxe ndax seen xol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko wulli ci xamal leen yàlla su ko mën murit yi rek a leen doon ndax murit lépp moo attana fab li mu amoon lépp joxe ko boole ca ay jooy ak xeeb ko wa kaana afdal mutafaddilu gannaaw jaar mooy àggali nit doomu aadama yi kii jéem a gën rek muy gën ba faw kii góorgóorlu di jéem a gën ay moromam muy gën ay moromam ak lëngëm li muy bari ay siifool lépp ndànk-ndànk rek la ko jëmm ji dox ndax boo fabee loo attanul teg ko seen ruu mu jóge ca yokkat ba faw mu doo ko mën a def waaye ndànk-ndànk mooy def ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon saxaaba yi bi nga xam ne Hamza la nee na naafaqa Hamza la te seen Abubakar indi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngeen di mel bu ngeen toogee fi man ma di leen waar fa seen xol di toll bu ngeen ko mënoon a dëkkee da ngeen di saafoonte malaayika yi ci mbedd di Madina kon da ngeen di gis malaayika yi ci ko bi ñuy wax bari na ci ñoom ci saxaaba yi ñoo xam ne dem nañu bay nuyoo malaaka yi di waxante ak ñoom ku ñaaw Imraan ibn Husayn bi nga xamee ne àgg na foofu daan waxante ak malaayika yi di ko daan na taab bu metti dalee te mu ñu ne ko boo ko ñaatee mu wér mu bañ a muñ ngir yàlla ñaat ko gisatul malaaka toog ba nam ma malaayika yi nam mel boo xam ne xam ngeen ne malaayika du doy waar na ko gis te muy malaaka mu yëngu ne rafetaay bi boo ko jógee loo xoolee da ngay bëgg a wàcc ndax loola day ñaaw fi yow Ibrahima nag dañ gisatul malaaka muy ñaan suñu borom taab gi dellu si ba taab ga dellu si gën a mettiwaat mu muñ ay fan delluwaat te nam meloon di jàndoog malaayika yi ba dee la nga xam ne noonu la yare woon saxaaba yi ba ñu xeeb àdduna mu di leen yar ba ñu seexlu àdduna Sëñ Tuubaa mu njëkkoon a dajeel radiyallahu taala anhu muy mag ñooñu mu yaroon foo xam ne leen yóbbu
dama ñu ba seexlu adduna seexlu lépp luy adduna lépp lu jëmul ci yàlla safatu leen ñu boole yar bu ma sëkk ak ragal yàlla bu ma sëkk taalibe bu ma sëkk lislaam bu ma sëkk ak yaram bu ko dee waxtaane dafa am zahir am baatin day yar ci zahir di yar ci baatin ndax sëriñ ñu mel ne docteur boo xam ne amul luy benn liggéey tawat joo am rek boo ñëwee benn liggéey roo nag bu soppee jëmm daf koy jox aw meloom xam ngeen ne roo mën na teewandoo ci béréb yu bari yu sori yoo xam ngeen ne Israël mi ngi rot ci roo yi su xare amoon ci fa gën a sori ci penku beneen xare am fa gën a sori ci sowu benn fa gën a sori ci wetu ndeyjoor beneen xare ci fa gën a sori ci wetu càmmoñ ñu di deeandoo par junni kenn ku ne dana rot ci sa ruu ndax kenn ku ne dana fa teew te dana fa indi melo mu war a melo wa kon ruu dafa am melo boo xam ne waxtu wu soppanteeg jëmm melo woowu daf koy jox jëmm ji ba nga xam ne jëmm ji mën na dëkk miir bi mën na teewandoo ci béréb yu bari mën na toog fii jàkkaarloog la ca Makka mën na toog fii jàkkaarloog la ca Amérique xeetu yarit woowu waaw dañ ne woon day exposé bi gàtt ndax laaj yi ñu taxaw wala ñu kon yar boobu nga xam ne mooy yaru baatin moom la sëriñ bi di yar ku mu ko beral wala ku am ngërëmam ba nga xam ne ruux bi day foppante yaram bi mooy tarbiya baatin bi mooy tarbiya bu la tarbiya baaxi bi tarbiya boobu nga xam ne day def ruux bi ba mu foppanteeg yaram bi foppante gi gën a mag day def jikko yu ñu ŋaañ yi nga xam ne mooy jikkoy xol fekk tayeel añaan bëgg àdduna bëgg lekk bëgg daraja mbañante jikko yooyu yëpp daf koy dindi ndax mooy jikko yi dox diggante roo ak yaram mooy tax roo du mën a wàllu yaram ci ay naw moom daf koy dindi ba mu set ko defee roo ak yaram daal di bëggante roo foofu fu muy dale li koy gën a sabab ki ñu koy gën a jàngeel mooy ki ko gën a sopp ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne al mar'u ma'a man ahabba di ko sàmm bi leen laaj kañ la saa di taxaw mu ne ko loo ko xaroo ana loo xaroo saa bay laaj kañ lay taxaw mu ne ko biteel bii ne jëf ju bari de waaye nag sopp yàlla akub yonentam la mu ne ko al mar'u ma'a man ahabba kon ku nekk ak nga sopp yow la ñuy yéen la ñuy boole jamono xiyam dafa amoon benn jëm boo xam ne dafa dikk ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ma la bëgg moom daan ne mënu ko wax yaa ma gënal sama ndey sama baay sama doom sama soxna sama alal keneen ci daf ne ko jànk di ko xool yoo xam ne day na waar bu ne ko waaw doo ci bulu ci lii mu ne ko bëgg la ba nga xam ne mënuma toog te gisuma la te mu leer na jamal xiyam sa daraja ji kawe ji suñu borom daf lay yéege def daraja yu kawe ci àjjana man du ma fa àgg dootuma la gis loolu moom moo ma doy xalaat ba nga xam ne xalaatuma safara xalaatuma leneen aaya ji daal di wàcc ne wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma'a alladina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa zalika al-fadlu min Allah gaa yi nga xam ne topp nañu yàlla ak yonent nga xam ne sopp nañu gaañu baax bu keroogee suñu borom daf leen di boole yonent yooyu leen ak shuhadaa wal siddiqoon yi ak saalihoon mu ne ndax am na ay àndaale yu gën a rafet gën a mat yooyu àndaale déedéet kon bokk na ci ni ngay liggéeyee Sëñ Tuuba radiyallahu taala anhu xañtu ay jeexitam nit ku laal ci moom dara lu laal ci moom alal ju mu masoon a yor wala lu mu masoon a téye fexe xam na mu daan jëfe na mu daan doxe na mu daan waxe na mu daan waxtaane ngir ñi ba lépp lu ci nekk njëriñ a ngi ci loo xam ne lii kenn xamul yemukaay bi fekkente ne yaa ngi koy jéem a xam
li nga xam ne saxaaba yi noonu lañ xamee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne ba mu jógee léegi nga xam ne junni at ak ñeent téeméer ak fukk ak lu topp la karawam sax ñu ngi ko gardé boo demee Misra ñu wan la ko marto bokk ci bumbam ci boppoon boo demee ñu wan la ko ndax xel ne waxtu wu ma saan watu karawam du laal suuf saxaaba yi dañ koy njëkkante bu jàppee ndox mi gis ak niirul saxaaba yi dañ koy njëkkante di ko barkeeloo sallallahu alayhi wa sallam. téere yi bind nañu ne mu daan dox ni bëggam mel ni kanamam mel ni bakkanam mel ni ay noppam mel ni tànkam mel lim daan sol lim amoon ci adduna yi moomoon daan ko jëfandikoo diggante xeej yeeg jaay yeeg ba ñu tuddal yeeg feeñ beeg lépp lu amoon non saxaaba yi Sëñ Tuubaa nee na ñooy sunuy bàyyi ci lislaam kon ñoom lañu war a toppatoo waroon nañoo toppatoo kon ñoom ye ci lépp loo xam ne lii yu bokkoon ci sëñ bi la ñu fexe ba gàtt ko fexe xam na mu daan doxe na mu daan waxe na mu daan toole nekk nañu lu bari ci jëmmam ci ñoo xam ne ñi ñu ko jege woon lañu am nañu nag li ne mu daan toog yi nit fii ma nekk mënu ma leen koo won ni ñu ko waxee dañu bu taxawee bu fekkee daf laa woon gannaaw bu fekkee ne daf laa woon gannaaw da ngay def ne dafa xaw a xëy na tuuti waaye da xamul bu la wanee kanam da nga naan dafa jub xocc bu fekkee ne gis nga gannaawam bii xarafam yàlla yu weex tàll yu bare fii nekk bi nga xamee ne ci tàmb dem la itam ni ma ko waxee woon sànq laaya la daan sol mooy lu mel ne xarsan yooyu nga xam ne day takk ñu gëm daal di nekk yi du ko sol ak yat bi nga xam ne fu mu toll rek mu ngi mel ne ku war a jóg di tukki ci dox ngir farlu ak njàmbaar ak ba dara jot ko kaala gi mu daan kaala woo day def lu gudd mu raxas ko ci ndiggali ko defee moom noonu mu daan def nga xam ne fu mu mat a toll xëy lu baax rek nanguwul dara ci lu baax romb ko te amul jëm ba ma sëkk xam ne fu mu dégg nit ku baax day daal di am yéene dem seeti ko nga xam ne diggante boobu suñu borom joxagu ko nit ko war a jox ndax suñu borom xëy jëm yëpp daf leen a jaarale ay jaar soog leen a gën a leen nit ñi faw ñu sonn faw ñu ñàkk faw ñu xiif faw ñu mar faw ñu tumuranke loolu lépp jaar na ca faw mu njëkk leen a nëbb yoon bi ñu war a jaar ba bañ ko waree xam nekk ne nañ ne dafa am benn taalibe Cheikh Sadibou boo xam ne dafa ñëw kër Maam Mor Anta Sali bopp bi dafa sëkk ni yàlla si mur bii def waaye dafa set léegi mu sol laaya amee ay neppe bi mu gisee sëñ bi di ko xool boo xam ne daf ko jaaxal ba mu ne sëñ bi yow mii ne wóor na ma ni boo sol sama sëñ ba rek ci saas ngay daal di àgg ci yàlla mu ne ko mu ne ko waaw kuy sa sëñ ne ko Cheikh Sadibou loolu bi nga xam ne sëñ bi mu ngi wax naan ndigal la waajur barke bi ci nekk yàlla rek ko xam sëñ bi daal di amul dogu ci fas yéene bu waaj yi dem rek mu ànd ak moom maa moo tax xëy xanaa jëkk ko ci zaahir wala ci baatin woo ko ne ko Ahmadu lii nga bëgg a jëm ndey bu fa dem subaa nag wax ne bu fekkoon ne demoon naa pour doole ndigalal waajur bu ma demee parce que yàlla ma dox mu jaare ci benn loxo doomu aadama bu ma dem mukk di fa dem te kon yéen daal bi ñëpp da ngeen di ànd ak man mokkal yoonu gànnaar waaye dama fa doon wuti su borom jox na ko ba jox ma lu ko fukki jël te jaari wuñ ci loxo kenn ku dul yàlla akub yàlla yow ba ma radiyallahu taala anhu xeeti tërbiyaam ngir xamul lu mu toll dafa am tërbiya koo xam ne ñoo ko waxoon ci zaahir ak ci baatin bi mu fi nekkee ak ci des am tërbiya koo xam ne li fi jógee nag foofu la bàyyi boobu tërbiya dem na ci xasaay yi na ko def gannaaw jàng alquran li mu ne kitaabati taduuru taxta al arshi bayna al kiraami aabidi dikri gannaaw aw bindam moo gënal suñu borom tabaraka wa taala dundal alquran ak xadis nga xam ne bu bindee malaayika yi dañ koy joxlante ca suufu arab
ku nekk di ko fóon ak di ko raay nga xam ne waxtu fa nga xalimaam sëpp ci daa tàmbalee bind tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam araf day jaay ba keroog muy téye xalimaam إذا كتبت اهتز عرش الباقي وصبحت ملائكة السباقي القرآن بجنب بلير الأدنى خلتي يالي انت أقبل انت خم ني لنت خم تنحل لجوي ني لنت خم لمي بري بري من العلم اللدني أحمد الطنبر رضي الله عنه مؤمنا ألف لام ميم سنبرة مكفرين سنين ما ألف كي أورثتك الكتاب الدون نورنا على ديني دي ياكم لام كي لقتك الكتاب جنجل نار معنى القرآن بدا خمكو ميم كي مطلقتك القرآن موملونا على القرآن موسى ألم وتحمل ناجاني المنزل بالقرآن حتى غدوت مولد الظمآن ودي جم جو خامne dafa fik ngir yermane ci kaw suuf ngir yeram sun borom yeram jaam ni motax mu indi ko nga xamne moy jëm jo xamne seytaane amul ci momu cër aduna amul ci momu cër dara amul ci momu cër li wax ci xasida gum naan jaawar nga xamne moy khatimatul maqasid بني جاورت بالفرقان ربي المعين ملكت نفسي وزحزحت اللعين أخذت من دنياه زادي بالجنان وانقاد للهوى ولصفر الجنان وعلى لي الأبرار في أخرى وانقاد لي بلا استنقاء رافقني إلى الجنان الجيم وللشواية زوجها الرجيم عندنا من بأجنا نيت كانت تدودنا بالناس ملكت نفسي دون نفسي وزحزحت اللعين دون شيطاني أخذت من الدنيا أو تدنى الدنيا زادي للجنان وانقاد للهوى تدنى بانير ñetti noon yu mag yi nga xam ne ñooy nooni doomu aadama ñooy njëmbu waxtu wuñu toll rek bi di noppalu ngir xañ ko aw yiw ngir boole ko ci jaar ci yoonu bon nga xam ne gaa ñi jox seen bopp yàlla di wut ngërëmam ñeenti noon yooyu ñooy ñi gën a aay ci ñoom di leen yàqal suñu borom jox leen kàttan ak man-man xam ngeen ne Iblis ci ay pexem yu bari dugg na àjjana fekk foofu yonent mu di Aadama mu fexe ba joxloo ko lu ñu tere xam ngeen ne ku am loolu ci ay pexe ku yàlla musalul ci yow mu yàqal la mu ne nag ñeent yii ki nga ci xam ne amul benn wetu baax léppam lu bon la léppam safara la léppam merum yàlla la mu di seytaane xàjji naa ko sànni fële ñett ñi ci def muy bànneex ak adduna ak naf bakkan mu ni malaktu nafsiya sama bakkan moom suñu borom moom loo na ma ko ba ma moom ko mu ni ma def ci sama jibal kon du ma lor mukk te du fexee du ma fexee lor ndax waxoon na ne an nafsu wal xalqu wa cheytaanu qad farahu min qasdi durri li yëpp ñëpp taxam salama waxaat na ko foofu law muy ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru aaya tuurisu xikama malaktu nafsiya wa zaxzaxtu leen loo tax mu ne seytaan moom jarax naa ko muy daw te du àkk mukk ida katabtu ko xete faral aynu kasiraar qirbi ila suwaaya baasiyin di tarbi Iblis daw na di jàpp ne borom jëm feneen fudul sama wàll di jooy ci dàq bi ko suñu borom dàqu kon dindi na seytaane sànni fële bakkan moom nee na suñu borom moom loo ne ko axastu min dunya wa zaadi lil jinaan adduna li ci nekk li muy bari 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 lu ma ci yóbbuloo ba àjjana rek laa ci jël mooy li nga ci xam ne dinaa ko dëgërloo ba mën a jaamu suñu borom kon li ci def lépp aw ma ci soxla war qaadalil hawa sama bànneex nag moom amatuma bànneex sopp yàlla mooy sama bànneex lu neex yàlla mooy li ma neex loo tax mu ne woon hawa nantaha bil haqqi wal haqqu diinuna bi ixdaami yusna wa kulli bi nga xamee ne nag dikk na tey yërmande
suñu borom def ko muy yërmandeem ci kaw suuf ci ñi mu dajeel ak ñi ñëw gannaawam te nangu koo topp nangu biram mu gën leen koo leeral ak leen laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asfaahu mawlaahu jiitu naa jiitu boo xam ne kumpu kenn ku dul ko yàlla texee jël وجه الذي يحبني يبيض وجه السعداء تبيض mu bëgg a xamal gaa ñi nga xam ne am nañu lu ñuy deng ci moom wala lu ñuy sikki sàkka wala lu mu naan nii ñu naan leen mu xamal leen ne leen perte bu rëy leen di xaar xaaba dañuy kaaba dañuy aw naazaa wa faaza man xabba wala ñu naazia képp ku jaamaarloog man kuy jànkoonteeg man wala ngay xëccoo dara perte nga waaye képp koo xam ne ko nga ma te du xëccoog man dara texe nga mu xam le ne gépp jaamu yàlla bu nit di jaamu ànd ak weddi ko yàlla nangu ko yonent bi nangu ko mu ne koo xam ne weddi nga ci man dara boo demee ba ca di ko wër di jaamu yàlla yi yàlla du la sant yonent bi du la sant bind na ci kataballahu yooyu nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu ne woon dama danaa da ci jox lu bari gis naa ci mbindum loxoom mu ne suñ borom bind na ne borom loxo bi bind xaraf yii du ma ko wax ñu ma ko ñu ko bàyyi noonu nañ ko bàyyi dafa rëy léegi nag laaj yi nañ ko déglu rek laaj yi tontu li ñu war a tontu loolu daal doy na waar lépp bëgg na mu ko bëggee rek la koy amee xëy na xataayu jamono ji moo ko waral waaye nañu ñaan yàlla yeneen yoon mën na dem ba barkala seen xol seet insha rabbi mu ne ndax sëñ Tuuba li ñu dàggoo Iblis ba du ko jege ndax loolu mën na tax na taalibe yëpp Iblis du leen mënal dara yaakaaruma loolu discours bi pexe la ndax li muy yàq mën na yàqal nit ki loo xam ne bu ko tee dem àjjana ndax daanaka bu nekk rek Iblis a ngi lay yàqal ndax itti woo lu baax te defuloo ko fexe Iblis la am njort lu ñaaw ci sa mbokkum jullit fexe Iblis la lekk ba rek jaaxaan di dara sax fexe Iblis la ndax lu rëy faat na la loo xam ne mënoon nga ko am kon nag Iblis mucc ci moom lu jafe loolu Sëñ Tuubaa wax ne suñu borom dàkku ne Iblis wadis ko ni mu ko waxee feneen ne qaataltu fi lbahri shaytaanan fa kafkabahu xayrul wara gaa yi yàlla yi bëri na waaye ci sunu ñeneen ñi ko wax ndax lu ci Iblis dafa jafe lu jafe kon nag moom dong la du mën a dogu ndax xam nañ ne lu mu wax wér na li nodd bi wéree bopp bi la wax dana wax nag janaax ak wàllam bu fekkee am na ndax taalibe yi ay catégorie lañu ñëpp mënu ñoo yem dana am lu muy jëfal taalibe yi am fu mu yem ci taalibe yi ak loo xam ne day maasale taalibe yëpp waaye lépp ngi aju ci setu xol ak sopp gi nga ko sopp ak sa góorgóorlu li ma waxoon sànq ne aji gën lu mooy gën ba faaw rek kuy jéem a gën mooy gën ki nga xam ne kii dafa boole l'islam di ma sëkk ak taalibe gu ma sëkk mënul la yem ak ki nga xam ne matalul benn ci yooyu wala matal ci benn wàcc ba ca des ñi ci Sëñ Tuubaa mu ci loolu daanaka mustahil la loolu معنا ويتفق الشيخ على أن الشيخ محمد التجاني الشيخ عبد العزيز الشاذلي الشيخ عبد القادر الجيلاني كلهم مسلمون معنا عبد الله الشيخ مرضى مشهور هنا كلامهم إذا دعاك يا بلد فقل كما قال الزكي عبد الودود كلام الأولياء أفهموا لأنني أنا وهم li ma doon bañ a wax
lii tuuti la ci loola. kuy laajati nañ ci def tur ba ñu xam yaay kan. maanaam waa ushuyuux wa ma sifatu ay martabati kulli waaxidin minhum mu ne lan mooy xeeti sëriñ si muy bëgg a tudd ak lan mooy melaw martaba kenn ku ne ci ñoom mu tudd Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Abul Hasan Chazali Cheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu taala anhu ñoom ñett ñi mu tudd kenn ku ci nekk xutbul xaws nga shérif nga dar nga aw yoon woo xam ne wird wa mu jagoo yonent bi sallallahu taala wa sallam ci boppam moo la ko jox ci loxoom la ko yëkkatee teg ko ci sa loxo mu jóge ci yàlla jaar ci Jibril loolu moom lu ñu mën a seedeel kenn ku nekk ci ñooñu la ma xam xutbul xaws xam ngeen ne ku ca àgg boo demee ca pays ba ñuy daje moo dem ummadul awliya yi fa teew xet sax kenn du ko ca sañ a def ci lu dul sa ndigal ku ca def lenn loo xam ne tàgguule ba nga may ko ndigal ragal nañu ñu sàbbi la ba rekki sa ngëm wala ñu tekki sa garaat yi ñu la takkaloon yëpp bu xaw daraja la joo xam ne lépp lu jóge ci suñu borom ci may wala leer wala xam-xam wala martaba jëm ci jaam bu mu doon ci loxoom lay jaar ñett ñi kenn ku nekk ak sa foofu mu wax nag ci mbind mi ne sëñ Tuuba moo wax ne ñooñi sama ay ndaw la ñu woon man nag jaamu suñu borom la ma tàmbalee ci ne moom sëñ Tuuba ci bopp li mu wax ci Masaalikul Jinaan nekk li wax ku ñu wax Abdul Wadud mu ne waxi awliya yi de mën a jaaxale wax ne Abdul Wadud mi am xel waxoon mu ne waxi awliya yi daal man xaw ma ko ndax ñoom ñooy wàllu yi man maay waa ji rek toog kon mënumaa xam la ñuy wax dañuy wax ne aqwaalum waa wala tushar seeni wax dañ koy taxañ waaye kenn du ko weesaare seeni wax dañ koo wax ngir ñoom rek dañ ne laa yafhamu kalaama tuyuuri illaa man huwa min at-tuyuuri kenn mënu leen xam waxi picc yi lu ko bokk ci picc yi kon ki bokk ci picc yi xam waxi picc yi mën na koo waxante picc yi waaye ñu dul picc yi bu ko xamoon it du leen ko wax te bu bokkul ci picc yi du ko xam waaye bokkee ci picc yi te xam koy du ko wax ñoom daal dama ne lii di wax ju rëy li ma doon bañ a wax sàmm ka ko gën a rëy fuuf ma bañ ko wax lii itam kon day loo xam ne rek nan ko delloo ci waxi Cheikh Abdul Wadud jooju waxi wàllu yee ñoo xam la ñuy wax ñoo ko xam yoonu keneen nekku ci kon du lu ñuy wax ci ay mbooloo ak i ndaje ak i kile kon foofu lañ ci mën a yem ci misaal mu ne lan mooy tasawuf xam ngeen ne tasawuf de li nga xam ne mooy reen bi mooy baax bi doomu aadama ni ko waxee woon ñaari xaaj la ruu ak yaram ruu ma nga bokk jóge ca aadamul malakut nga xam ne ruu bokk na ci ay meloom xam lépp di gis lépp mën a teewandoo fépp yaram moom ñu jëlee ko ci suuf muy ban bu ñu kukk ñu tënk ko bind ko ba mu mel na mu war a mel ruu daal di mel ni nag ku ñu tëj kaso lam daan gisatu ko lam daan xam-xamatu ko nam melowoon melowootu ko mu mel ne kon koo xam ne kii dañoo tabax bâtiment bu tax mu wër la wet bu nekk ñu dellu tabax beneen bâtiment mu wër boobu bâtiment tabaxati beneen mu wër ko ba muy fukki junniy bâtiment xam ne bu jant bi fenkee ak bu sooyee nga yemale doo gis dara noonu la roomeel bi mu duggee ci yaram léegi ki ne ci biir bâtiment yooyu ne bu bëggee gis ci
ceeñeeri jant bi dox ba agsi ci moom nu muy def xanaa toj tabax yooyu ba am ay volontaire wala ay bunt wala mu bunti tabax yëpp sànni loolu mooy tasawuf mais li nga xam ne bi ruu di béy ci yaram bi wax na ko ruu gi ba tënk ko tëj ko kaso gëlëmal ko fàtteloo ko lam xamoon mel na borom xam-xam boo xam ne oto dafa dal ci kawam toj bopp bi lam yuur gi yëngu lam xamoon lépp mu fàtte ko ñu dem dellu ko yóbbu hôpital faj ko ba mu wér dellu xamaat lam xamoon lépp ruu bu fekkee faj nañ dama xam yooyu day amewaat melo moom amewoon ba mu duggagul ci yaram toj gi ñuy toj tabax yooyu nag ba waa ji ci seen jant bi bu fenkee bu soowal loolu mooy baatu tasawuf moo di yaram ak ruu nu ñu wuutee nga fexe ba seet li nga xam ne mooy lëndëmal xol maanaam mooy mëdd leeru ruu ci yaram nga dindi ko ba mu set ci li ñuy wax entraînement maanaam ci jaarante sa bakkan tasawuf moom Cheikh Ahmad Bamba wax na rabbi ci Masaalikul Jinaan ne ama tasawuf fardu ayni tatazawwaju bi duni mayni arkaan wa na'rif minha sab'a sunnan wa jawab ijtinab al-bid'a wa tawbatan wa zahiran wa 'umdatan wa istiqamatan badi man fasl wa zada shaykhuna al-Ilahi sabiran taqwa al-ilahi zahiran wa batinan fekk nañ tam fi mu gisee yëppoon naa wax ci yeneen xasida mu indi tasawuf gaañu baax ñëpp niñ ko misaale dina wax Sidna Jibril wax Cheikh Abdul Qadir Jilaani wax Cheikh Ahmad Tijaani ñun ñëpp mu indi kenn ku ci nekk la nga xam ne noonu nga gisee tasawuf waaye seen wax yi buñ ko seetee mu dellu ci li ma waxoon rek. mbokk jullit yi seen sunu mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sant di leen siyaare li sama kent bi di ko seer li Sëriñ Tuubaa. yéen a ngi ànd ak waa daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye dara yéen Seexul Xadiim mooy buntu yi ci man ma woon ndax ñun ay taalibe lañ xamuñu lu Sëriñ Tuubaa ñu wala sëñ bi ngeen buy ci ànd ak yëpp fekkee joxe seen ñàkk bu teel bëccëg ngeen yenn si bàyyi seen liggéey ngir jëm Sëriñ Tuubaa loolu yéen fi ñun lool rawatina ñu wala ci jëm si ñëpp daal nii nga xam ne wax dëgg yàlla mën na bu ñu amee ngoor xëy sant borom ñaar ba li mën a xëy ndax bu la boole ci Sëriñ Tuubaa mënatoo ko xëy te man moo boole ci Sëriñ Tuubaa lii bu amee ci moom ndax wóor na ma wóor yàlla ni jàppoo leen ma sama jëm ji ak sama at yi jëm yëpp la rek ngeen ma jàpp moom ngeen may xoole moom ngeen di jëflante man waaye may su ma amee ngoor mënuma sos rek waaye mën na maa roy déggul naa mu ne soo ko defee waaye roy yomb na ku la neex di ko sax weesuwul nit tegu tànkam bu dégg bu yëkkatee nga teg sa tànk kon nañ mën ci roy ko ci lu baax ak fas yéene doon taalibe ndax ñu ko daan digalee te lu mu ci def rek xam nañ ko gis ñu ko ñu ngi séntu leneen lu mën a rëy ñun day def safaan ñu yëm ko ñun moo gën ñu def lu demee nii ñu di ko gis yéen bu ngeen ko gisee ñun gis ngeen ko ndax ki ñu teg bët moom duñ koo xool moom duñ ko jot waaye yéen itam wax dëgg yàlla danaa seer kat sama biir xol boo xam ne dinaa ko seer sama mbokk yi ma nekkal bokk ñoom waa kër sëñ suñu waa kër sëñ Tuubaa te kenn ku nekk ci ñoom wax dëgg yàlla sama ma gis naa ko ndax jënd si rek la may xoolee man maa gën a nekk ndaw ci kër gi waaye lépp ci bëgg naa ko ñu ngi ko sant ni sax waaye dama ko sant na ma ko bëggee te loolu kon man su fekkente ne ñu ngi ma koy def maanaam waruma lu may jox leen sama bopp rek lu ngeen bëgg ma def ko bu ngeen ma woo ma wuyu leen yéen a bijaan nag nangu naa gis nekk tey jii nag séddoo na ma ak yéen gaa yi nag kenn sama wóor bi juróom parce que dañuy àgg ci laa jéem ni leen
li nga bëgg gën a gudd ma des bi ngir nag sama bopp ci waaye xam naa ni jëf ji na ma ko bëggee moom raw ba ma ko xalaatoon sëñ bi am na ci cant ba seeral ko sëñ Saliou sëñ Saliou ci seen boppam moo ko nekk li ma doon gis suñu islam moo ko yéen a mujj yi jëf bi ngeen ci jëf yow mu njëkk ko rëy na lool waaye ci jëfu gën a rëy ci moom ndax dafay gëj bi mu ñëwee parce que bi dafa gën a yokk fekk mu fi bañ man di wax ne mos laa tax kon xam nañ ni li fi nekk ci yéen la ne waaye newul ci mos laa li ngeen di def mos laa taxul Sëñ Tuubaa rek tax ngeen di ko def kon loolu tey jii mën naa leen ko seeral seen liggéey tegu na ci loxo Sëñ Tuubaa loolu kenn ku nekk na ko xam jamono ji naqari na loo xam nañ ko adduna bi foo dem ñu ngay jooy Amérique ñoo gën a jooy Italie ñoo gën a jooy waaye yéen day waxoon na ak yéen fii ni leen parce que yéen a de léegi maa ngi teg sama tànk ci kaw suuf kenn ci yéen ku dëkk fii ci dëkk ci xëy di liggéey du ñàkk ci nekk ci Italie kumpa mën na ci am de doo xam ka nekk Italie lu mu nekk waaye li ma leer mooy ba faw képp ku xam yaa ngi xëy dëkk bii ci liggéey suñu borom dana la defal jàmm dana la musal dana la aar sa wërsëg gi dana yokku loolu moom maa ngi koy ñaan suñu tubaab ko fas naa yéen it lépp loo xam ne am naa ko suñu tubaab ak yéen a koy bokk lépp loo xamante ni jóge na ci suñu tubaab jëm si taal bi seen wàll day tegu fële loolu moo tax suñu tàmbay ñu programme na ko tey waaye ñëw ki sax jàppandi na ma lool ndax toog maa moom ci téléphone rek la ñu wax ak moom wut naa moo wax ak moom téléphone jox ma ko mu nangul ma ko sama kilifa nga soxla ko waaye seen borom dogal na mu ñëw fii loolu si cër la ci yéen te di ngeen ko liggéey Sëñ Tuubaa moom li mu yor mayewu ko damay jaay leen Sëñ Tuubaa jaral àddina